waaju xëy si nag ni damay ànd ak yow damay wuti ndam ànd leen diisoo ci xalaat waaye nag gëstul ma mbiram nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu tawale say loxo nan la jawaañ mo Serigne Fallou mooy sa baay Fallou tontunam naar Fallou tontunam naar sono benn Fallou baax Fallou tontunam naar Fallou tontunam naar bay magasin a baax Fallou tontunam naar sono benn Fallou baax Fallou tontunam naar sono benn Fallou yaaka baax Fallou tontunam naar im xelam lu day waar na ba dafa daanu ak leer nan ko doo moroomeen Fallou tontunam naar ak Serigne Fallou sono benn yaaka baax Fallou tontunam naar Fallou tontunam naar im xelam lu day waar na ba dafa daanu ak leer nan ko doo moroomeen im xelam lu day waar sono benn Fallou baax amoon na ci mujisaat waaju ñëw ci moom ni ko dama laa bëgg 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 ni ko dama laa ni ko dama laa bëgg balu ma ci góobe gar ko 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 si balu naan ko doo góobe gar ko fotoli la fotoli la fotoli la sama benn yaaka baax amoon na ci mujisaat sunu maam Jaaratulaay sunu maam yaay sëtu sunu maam Jaaratulaay sunu maam yaay sëtu sunu maam Jaaratulaay sunu maam ni ma Seex Fadilu Seex Fallu laay yaay sëtu sunu maam Jaaratulaay ndeysaan ndeysaan sunu maam ni ma Seex Fadilu parce que boo xoolee bu daawaati jéeg ak bu daaw bi ak bu ren bi xam ne bokkul lépp loo gis rek cant la ak ngëneel parce que ñu ngi koy def di avancer di ko def di gis suñu bopp di ko def di yëg suñu bopp di ko def di gën a avancer du coup amuñu benn nit ñi ñu ngi sant rek depuis sant nañu soxna si bu baax a baax a baax. depuis quand nga commencé
def lu mel noonu dafa nekk seen si bi kañ ak yan yokkute moo gis daal chaque at bi ma ko defee 2022 laa commencé mooy boo gisee 2022 ak 2023 vers 2024 xam ne bokkul changement bu mag a mag am na yokkute gu mag a mag am na parce que boo xoolee sama première année metti woon na lool mais sant rek bi ma bàjjen ñaanalee ne ma di nga demal ci sa bopp yow kese kenn du la ci jàppale dama koo gëm parce que kenn jàppale ma ci lii yëpp taw feefu lii yëpp ngay gis suñu ginnaaw yëpp nga neel mënuñu nag amuñu mais ñu ngi jéem bëgg nañu bu déwénee bu neexee yàlla ñu def ko ci mbedd mel baas koñ ba koñ ñëpp di teg seen ba ñu xam ne bàjjen moo ñu ko jaral bàjjen mooy suñu sëñ Fallou parce que fekkee ñu jamono sëñ Fallou moom ñi ngi mel ne fekke nañ ko parce que wax dëgg neex yàlla li sëñ Fallou doon def ñu koy def bàjjen moom yaa soona mel dajalañ ci ñoom ñëpp lii màggalu baayam lan nga mën a wax ci moom waaw li may wax rek suñu génération parce que dañuy déglu histoire sëñ Fallou di bëgg kon bu ñu gisee soxna Mbène man bi ñu ma booleeg soxna Mbène parce que man bi ma xamee soxna Mbène yàggul mais bi ñu ma booleeg soxna Mbène dama ne sëñ Fallou ngi parce que yëfi sëñ Fallou te yëfi sëñ Fallou yàlla ñu koy sant bu baax di gërëm njaboot yi bàyyiwuñu ma benn yoon parce que dañ ma jàppee woon seen ñi ngi lay dama nun muridullah andaysaan sëñ Fallou ñi ngi lay dama nun muridullah andaysaan muridullah ñi ngi lay dama nun muridullah andaysaan لمن لله خلال جاء ربي بما يسرح الأمان خاد فجاء بجاي عبد لمن لله خاد لجاء عن خواد ارحم جميع الورى يا عادي الردى موت ما خدنا والقلب من درار بجاي دليما لله خاد لجا لدمنا خيول يباوادم سالك فلولاي سالك فلولاي كسوب سرين فلو سالك فلولاي يؤتي من يساو يلا كفل كسوب سرين فلو نيل سرين فلو أكاسا سرين فلو موي ماجي سرين باسيرو موي ركي شيخ مودو مصطفى أغلنا جماجة داونا مروة سوا سرين فلو مامام شريف لا سريفون بون سريفون سريفون بون سريفون سريفون توما جبلو ولا سرين فالو مباكي دو خوتي ساتير سرين فالو دو تاسياكار دو داو كوكوي لاج تولاج موماي لنغا جيجال شيخ فالو خمني ولا اما محمد المختار مالكو وي يو شيخنا الفالو يا موم يفي ماي ما تلا لولا كشيخ فالو لولا كسرين فالو قيوالي والولي تيبني والولي تيرنغل وي شيخنا الفضلا فضل أسيم سريف فارس بطل مكن بوسو بلا مكن بوسو بلا سرين فالو مبكي يو ياي نجيت ياي وسيلا لور دمنا قيوالي باوا أنت دوتو جيخ أبدا كسوب سرين فالو كسوب سرين فالو كسوب سرين فالو كسوب شيخ فالو خيوال ورلا لورد دولا داي الى من ادا شيخ فالو مباكي في ابد الخير الى من ادا تاني في خمنا ñu la serigne fallu lo wax borom nguur ga gaaw ko def ndi yaay ci jubog wa ahlu diwan ya seen mbolo ya xam nañu la bayti wilayati ya yor fondement ba bu wér
sëriñ la yaa jiite mboolem bu naan wàlliw la gaal gaal yi ñuy tertu nekk ba tarde yaa xale yëpp ku dugg ci gaalu sëriñ sëriñ Fallu àggale la buur fare ñabaaki saw sëriñ Fallu daa def ci réew mi ngëneel ku am ngor na def ni ma def wax ca kaw googa géej dootu fer maa ngi fuuro mama may ci yére maa ngi solo donnu loo na ma ab sabaduru Cheikh Moussa ne moom la maam Cerno daa barkeelo ngir mama yàlla ma def xar ko adadi jëm ma xaar ñoom ñaar benn la ma def kenn mu lay sant di la ñaanal lu mu rek loolu baax wala mu def lu ci yow ak sa njaboot benn xaram sama way ba mu safo moo taxit sama tur dem na biir ayu leen moo ma def rakkaan yaakaar naa nit ñi dafa am ay taat yu dox rek waaye ku nekk yéen a lu ne xaalis bi ñëpp yéen a lu ne waaw loolu neex na macha allah amiin yàgg loolu tamit kay waaw waaw mama may ñoom ñaar laa koy def bar mi moom Mbàkke moom jox ko seqal nga koy jox seqal nga koy jox nee na fii la ñuy añee ci kaw ñaari palaat nga ne sa ginnaaw bi nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu tawal seen loxo nan la tawaañ